يا خير ضيف الأتى بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا للأعداد يا خير ضيف الأتى بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا للأعداد يا خير ضيف الأتى بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا للأعداد. salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu jiitalee ci néew bi Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides di ki taftal Serigne Amdi Modou Mbenda Fall comme ni ñu koy defee ci seen émission ndogu xidma te nag ñu ñëw fii nga xam ne si nii moom mooy kër Serigne Cheikh Meng waaye nag mënuñoo wax lu rafet ci weeru koor gi te duñ fàttaliku soo boog sargal ñi nga xam ne si nii ñoom ñoo doon ñi nga xam ne ñoo doon yëngu ci alxuraan yàlla may leen ci ndam lu rëy ñi leen di ñaanal yàlla gën leen a dolli xam-xam ak yooyu noonu du ko defee dañuy ñëw tey fi nga xam ne si nii moom mooy kër Serigne Cheikh Meng Baye Fall di vice président waaye comme ni ñu nga daan doxalee rek bala ñuy ñëw ci moom ñu ñëw ci ki nga xam ne si nii moom mooy Serigne Modou Diop di njiital daayira Xidmatul Xadim mu soññ mbokk yi nga xam ne si nii ñoo nekk daayira Xidmatul Xadim waaye tamit yëkkati kàddu jëm ci li nga xam ne si nii moom mooy ndogu yu am solo yi nga xam ne Serigne Cheikh Meng indi na ko. wasalaatu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawri dawanu tamkin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu jullit ak mbokkum jullitam di leen siyaara te amaan mbégte bu baax a baax ci jotaay bu am solo bii ci loolu di ñaanal suñu yaakaar ci Cheikhul Khadim Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom dolli ko kàttanal te wéral ko te àggaleel ko yéeneem ci mboolem lim naa la lislaam lépp te maandu ko mboolem njabootu Cheikhul Khadim gépp ak mboolem waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem ñun taalibe yëpp di amaan mbégte bu baax suñu Xaadim ci jotaay bii ñu jotaayoo ni nga ko waxee fekk suñu jëwriñ waaye rawatina ci weer wu màgg wu tedd wi rawatina suñu jamono mbégte ji nga xam ne ci lañ toll ndax ku ne xam na ne ni nga ko waxee léegi lislaam amatina ndam rawatina Cheikhul Khadim muy loo xam ne képp ku ab jullit rek am nga ci mbégte mooy suñu alxuraan ji nga xam ne wala alxuraan yi Cheikhul Khadim ji nga xam ne ku ne xam na ne ku yónni gileem gànnaar yaa ko ñibbiloo waaye alxuraan bu ñu ko doon jogante ci àdduna Sëriñ Tuubaa moom mooy féete ndam li ndax loolu moo ko liggéey kon loolu ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moom la yàlla def ci ak xilaafam mu amee ci ndax yaakaar naa du ren rek at yi yëpp buñ seetee li am lépp ci foofu lay bàyyi ko loolu nag dañoo xam ne la sëriñ bi waxoon ci alxuraan rek moo del siwaat kansul kitaabi wal hadiisu wal hadab laa jam fidatun wala jam sahab sama trésor li ma gënal li may denc mooy alxuraan ak hadiis waaye du ay koppar yu ni dajale muy jëm ëllëg waxoon na ne it bi mu xoolee ne pàgguteef yi kenn ku ne bu ëllëgee sa pàgguteef la suñu borom di fay nee na ba mu ko xamee la jël yàlla jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël alquran kon nag moom moo dajale lépp loo xam ne si ne rek luy jariñ doomu aadama loolu lu gën a jege boromam loolu nag saa yu nekk rek jamono da koy firndeel kon ñu ngi ñaan bu baax suñu borom gën a dolli Sénégal jàmm te gën fee saxal lépp loo xam ne si ne mooy luy gën a suuxat lislaam rawatina ci sun yaakaar ji Cheikh Mouhamadul Mountakha. ginnaaw bi loolu jàll ñu ñëw ci ndogu yi nga xam ne si moom lañ daan amal tey sëñ Cheikh Meng amal ndogu yu am solo. waaw kay sëñ Xaadim ni nga ko waxee léegi ci lu njëkk loolu sax mooy bis bii nga xam ne ci la ko amale muy bisu Badar yaakaar naa képp kuy ab jullit rek am nga loo ci mën a jànge bi ci njëkk rek. mooy xëy na jëru sax ñu ciy dugg di ci sori waaye ñu jàng ci pas-pas bu dëgër rek jàng ci pas-pas bu dëgër ku ne xam na ne xare Badar ñu xamul luy xare sax boo ne leen Badar ñu xam jëmmi tur wi te xamuñu lu muy tekki loolu nag li ko indi foofu mooy jàmbar ak pas-pas bu dëgër boo xam ne si ne amoon na ci diggante sahabatu rasul ak ñi nga xam ne si ne ñoon lan dajeeloon
ci jamono boobu ndax ku ne xam na ne ñetti téeméeri nit fu ñu demee ba na junniy nit loolu pas-pas ak ngëm la ana lu ñun ci mën a jànge kon loolu la ñuy wax ñun luñ ci mën a jànge mooy suñu borom tabaaraka taala amul bis amul waxtu amul temps fi ni mu nekkee tey su ëllëgee noonu lay nekk loolu liñ ci bëgg a waxe mooy lan ne woon démb ba tey bu subaa mooy nekk ki ak ngëmam may mu am courage su mën a def nangam bu làmbee la ca ka njëkkoon lam ca làmboon ba daj ko ki ci mujj bu ñëwee bu ko làmbee loolu la koy fekk loolu mën nañ cee joxe misaal ci diggante Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikhul Khadim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi alxuraan ñëwee dane woon moom mooy kii mujj ci yonent yi alayhi salaatu wasalaam moom moo jeexaloon ban xam ne ab yonent moom dootu am waaye ana lan moo wuutu lu raw ab yonent ana lan moo wuutu lu raw ab yonent mooy pas-pas bu dëgër ak ngëm rek loolu nag mënuñ koo jàngee ci bisu tey bii waaye di ci ndokkeel suñu jëwriñ suñu seex ci taxawaay bi ndax moom ku ne xam na ko moom daayira bi nekkatul lu koy ku muy présenté ci ab taxawaayam ci ak dogom ci ab pas-pasam ci ak yitteem ak nangoom koo xam ne ni ma koy waxee saa yu nekk amoo temps amoo bis amoo waxtu ci liggéey bi Sëñ Tuubaa loolu ndimbalu suñu borom tabaaraka taala la waaye buñ ko xoonoon sax du njàmbaar ndax nit bëgg na dara wut ko ba am ko ci taxut mu mel ca nam ca war a mel dëgg ndax loolu pàgguteef lay doon waaye ñoom nag doonte pàgguteef am na ci seenu njàmbaar ak seen pas-pas mën na leen may lu bari te ku ne xam na ne liggéey bi loolu kese la Sëñ Xaadim mooy pas-pas bu dëgg ak njàmbaar ak nangoo joxe sa bopp ak nangoo joxe sa alal ci loo xam ne si ne yaakaaroo ci séentuwoo ci xooloo ci ku dul Seexul Xaadim te ñoom moom lañ gis ci ñoom muy loo xam ne diirub ñu ko xamee muy lu yàgg sax lu yàgg loo xam ne saa yu nekk rek buñ ko doon xool day mel ne am niveau boo xam ne si ne buñ ko doon xool day yéeg waaye gisuñu muy wàcc mukk waaye nag li may wax alhamdulilah rabbil alamin loolu xam ki ñuy defal na xam ne Cheikhul Khadim ñu ko topp ñëpp amewuñ ci moom ñu ci ëpp ci ñoom amewuñ ci ñoom julli ngërëmul suñu borom tabaaraka taala amewuñ ko ci koor amewuñ ko ci añ màkk amewuñ ko ci natt asaka ci defal mu def bàyyil mu bàyyi Sëñ Tuubaa ku àgg ci yàlla ci moom foofu nga àgg ci moom mooy da lay diggal nga def mu tal la nga bàyyi kon yoonu murit ñun mën nan ne li lislaam doon jàngale moom daa ñëw pratiquer ko bin naan la defal ak bàyyil moom daa ñëw sóobu loolu nag suñ ko waxee rek suñu xel dem ci Cheikh Ibrahima Fall te ñoom day mel ne ci fànn googu lan nekk kon ñoom nun mel rek ñun lu ñu jàngi ci ñoom la mooy day mel ne école boo xam ne si ne ñun danoo jógee ci suñu kër ñëw ngir jàng ci ñoom ndax saa yoon gis rek saa yoon xool rek ñoom ci seen suñu kanam lañ leen di gis te mosuñoo yokkat mosuñoo dellu ginnaaw loolu nag ñu ngi leen di ñaanal suñu borom doon leen taxaw doon leen dimbale ba leen bëgg di ko wut di ko ñaan suñu borom tabaaraka taala taw fee xëy leen loolu. am nañ mbégte bu baax a baax ndax li ma koy faral di wax lu bëree bëri yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn tàndarma rek ku ko jox aji koor ngir ngëm ak sàkk tuyaaba wala boog ku taxawee ci weeru koor rek ku ci taxawee sax la ku ci waxee ngir ngëm ak sàkk tuyaaba suñu borom jéggali sa bàkkaar yi njëkk ak yu mujj rawatina nga dajale ci mbooloo mu toll nii ak yaakaaru ju mel nii ak ci jamono yi ñu koy waxee mooy jamono yi nga xam ne si ne koor gi mi ngi ci digg bi dajeeg bis bii nga xam ne ci benn bis boobu rek nit ki mën na ci jëf joo xam ne si ne mën na yóbbaale mboolem lislaam jëpp nga dajale mbooloo mu toll nii jox leen ci xeeti xéewal yi kenn ku ne mën a xéewlu ba yëg ne moom xéewlu na wala ba mu des kon nag wax dëgg yàlla jëf ji kawe na lool suñu njort suñu xol yëpp sedd na mboolem ku fi teew rek xam nañ ne teraanga yi mat na sëkk amul dara lu manqué wax dëgg yàlla loolu nag ñu ngi koy ñaanal wenn fepp wu ci nekk yàlla na doon ay tuyaaba ak yiw ba mu doon ay milliards yi yiw suñu borom nangu ko ba lépp loo xam ne si ne aajo woon nañ ko seen diir dund ak seen ginnaaw dund suñu borom fàcce aajo ñëpp signalé am nañ mbégte am nañ cant tey sant mbooloo mi ndax wax dëgg yàlla am ñoom it war nañ leen a jaajëfal ndax ku ne xam na ne woor ci ay jamono yi ngay jóge ak li ngay bàyyi ak fi ngay fekk si lu mu sori
jenn jëmm jaral la ko loolu it xam na ne pas-pas la wax dëgg yàlla am ndax bu doog jotoon nga lekk sa benn tànnal ma sax doog nga sa koor waaw léegi nag nga jugaat ngir dox aajo sa morom sa morom mbindeef ngir fekk ko ànd ak moom mbégte loolu it kenn xam yiwu ci nekk kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom suñu borom gën leen a kàttanal dimbal leen te téyel ñu liggéey bi nag ba yéene jën ci am te ñu am gu ñun ñëpp suñu borom boole ñu ko sottalal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu barke Maam Cheikh Fall Lamp Baye Mouridina sëñ Xaadim ñu ngi lay siyaare bu baax di yéel ci nuyu beeg siyaare ñaan si Mouhamadou Mountakha suñu boom yàggal ko fi te wéral ko mboolem njabootu sëriñ bi di ko ñaanal sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall suñu moom yàgg fi wéral ko ak mboolem njabootu Maam Cheikh Fall Lamp Baye Mouridina ak taal bi yëpp di ko ñaanal sëriñ Cheikh Ndigal Fall suñu gën ko yàggal te wéral ko moom àggale yéeneem di siyaare mboolem waa Daaratul Xidmatul Xaadim ci njiital sëriñ Modou Diop ak taxawaay bi yëpp rek te di leen jaajëfal bu baax ci liggéey bu kawaay bi nga xam si nii moom lañ indi fii tey jii ci kër gi muy liggéey boo xam si nañ ko def rek ngir yàlla ak li ñu sëriñ bi boole muy liggéey bu Xidmatul Xaadim kon day mel ne loolu mooy nuyoo bi tey jaajëfal mboolem ñu fi teew ñëpp comme ni nga ko waxee rek ci li ñu nekk muy weeru koor nga xam ne mën nañu wax sax weeru Maam Cheikh Fall Lamp Baye Mouridina la ndax ku baax gi muy sëriñ bi moo ko digaloon mu woo ko ca njëriñ ni ko dama am gan buy ñëw suma bëgg nga teertul ma ko te daralal ma ko kon loolu muy ndigal li am si moo dox booba léegi ci Baye Fall yi ndax ba mu génn laaj sëñ Yaara Mbay ni ko ku baax ki nu baax mu ko neen da am gan gu fi ñëw bëgg nga teertu ko dalal ko mu ne ko kon de koor la may wax te Baye Fall kenn ko ne xam na ni koor moom li mu ci baaxoo mooy joxe aw ñam kon day mel na ñam foofu la sosoo ba léegi ndax boo xoolee kër Cheikh Fall yëpp rek weeru koor bu jotee seen yitt yëpp dañ koy bàyyi ngir jëfee ndigal loo xam si ni moom la sëriñ bi joxoon Maam Cheikh Fall Lamp Baye Mouridina ci ay ndog day mel ne loolu nag moo waraloon bis bi tayit nga xam nañ ko sof rek ci ndigal loolu ba tax na ñu nit ñu amoon ci ak bëgg ci bis bi nga xam si ni mooy fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor tey mu dëpp woon it bis bi nga xam si ni ci la islam amee ndam ci la islam yëkkatiku ndax ci la woon xare Badar te ba jógee xare Badar la lislaam jug ca kaw yëkkatiku kon day mel loolu lañ fi sof rek di ñaan sëriñ bi nanguñu mboolem jëf ci jëf yëpp rek ci barke Cheikh Ibra. waaw ndog yi moom ni mu ñëwee ci xidma day jëf joo xam si ni lu yàggoon la ndax daana am sax budul koor xidma daanañ dajaloo jug dem seeti seen benn membre buñ bokk liggéey bi dem këram te ci waxtu lañ ko daa def day mel ne bi koor gi dikkee nag ñu continuer ko ci biir koor gi ndax day mel ne bu dee aw yiw ci koor la ëppee ndax nit woor ba ngoon dak yëkkati ay tànkam di jokk mbokk ngir mbokk islaam waxuma dara kañ fa fekkit amaat tawfiix moom it ba suñ borom may ko muy fàggu loo xam si nii dana ca mën a jëfandikoo ñu dogu ci ndax da mel sëñ bi wax na ko léegi aji woor nga jox ko benn doomu tàndarma kenn xamul yiw ca nekk kon bu ñu amee tawfiix nag ba sëriñ bi dogal li nga xam si moo war lépp mooy liggéey Xidmatul Xaadim bi nga xam si nii mooy mbooloo mi taxaw jumaay Tuuba di leen sant te di leen ñaanal suñu borom gën leen taxaw te doole leen ndax ñu am pas-pas la ci sëriñ bi waaye ñu am pas-pas la ci dëkkub sëriñ bi ndax seen yitte yëpp rek ñu ngi koy def ci liggéeyu sëriñ bi te it amul guddi amul bëccëg waxtu wu ne ak saa su ne moom lañ ci liggéey sëriñ bi kon loolu daal lañ leen ci ñaanal baax te ñaan gi li ci jiitu mooy suñu borom mos leen ci pakk yi ak ndog yi ba yéen dañu am rek ñu mottali ko ndax ñu am yéene lañ lool waaw te yéene ji la ci jiitu mooy seenu bëgg ci pàkk bu tedd bi di jumaay Tuuba lépp loo xam si ne rek ab taar war na fa am waxtu ak saa su ne ci la ñuy dox ci ak set ak warmaal ku tedd gi ak warmaal pàkk bi kon nag yéen jooju am daal na ñaan suñu borom bàyyi leen te yàgg leen fi ndax buñ fa yàggee rek yaakaar naa lépp luñ bëgg ci dëkk bi ci ak set ak taar rek dana mën a am kon daal ñu ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen taxaw te kàtt na leen mos leen ci pàkk yi ak dog yi ndax ni ma ko waxee léegi rek seen pas-pas mu ne su ko wax seen yitte kenn mënut a xam fu mu yam ndax li ñu sëriñ bi boole dafa rëy muy pàkk mu tedd bii ndax ñuy toog fii ñëpp ñu ci bëri su nga xamante jumaa jaa tax judd nañ ba toll nii kenn xamul suñu morom bu nga xamante jumaa jee tax te li sëriñ bi booleet lu ñu war a fonk la ndax buñ jàpp ni dañoo ñëw di liggéey sëriñ bi nañ jàpp ni sëriñ moo ñu tànnal boppam ndax pàkk mu tedd bii ba muy nekk ci géej gi jinne malaayka ku ne dikkal na ko ngir lan
di ko laaj ndigal ngir mën koo taxawal pàkk mu tedd bii mu xamal leen damaa am ay ñooñ ëllëg te damaa bëgg ñu jëriñu ci te jumaa ji ba mu fi nekkee léegi yàgg na jamono sëñ Fallu bu léegi jumaa jaa ngi fi waaye liggéey bi xidma taxawee amul kenn ku koy taxawee day mel nag buñ juddoo ba egg si xidmatu xadim ñu taxawee liggéey bi nañ jàpp ne ñu sëriñ bi wax naan dama amee ñooñ ëllëg buñ ci génn suñ bopp dañuy jàpp ne sëriñ moo ñu tànnal suñ bopp kon nag tànn sëriñ boobu nañ ci góorgóorlu fonk ko te sàmm ko te aar ko ñaan ci bàkki sëriñ béet mboolem lu ci waay yéen lu ci waay bëggit yàlla na la ko sëriñ borom mottalil te xam ni pas-pas bi rëy na di siyaare mbokk ñoo nekk ci diaspora bi ñoom it wax dëgg yàlla di leen jaajëfal bu baax ci liggéey bi xidmatu xadim ndax seen yitte ak seen i waxtu ne ak saa su ne ñu ngi koy feeñal ci liggéey bi xidmatu xadim di siyaare ñëpp di siyaare mboolem suy rason bi ñoo nekk fii ci Sénégal ñoom it di leen jaajëfal bu baax ndax taxawaay bi ak yitte ji fu ko waaye takk rek weesu na ko yàlla na sëriñ bi doole sàmm te wéral ñu bañ àggale yéene ji ci barke Cheikh Ibra Fall Lamp Baay Mouridina